mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. barke borom Touba ma fas yéene fee way Serigne Saliou di daane le jaajëf Serigne Saliou ma fas yéene fee way Serigne Saliou di daane le jaajëf Serigne Saliou ci barkeb ku baax ki ci lay tàmbule fi man say ko jaajëf Serigne Saliou borom tooli Khelcom moom laa di way ku jar way la jaajëf Serigne Saliou borom tooli Khelcom moom laa di way ku jar way la jaajëf Serigne Saliou Serigne Saliou baax te am yërmande yërëm jaam ñi jaajëf Serigne Saliou lewet yaatu yaatal ci jëmmam ku ne xajoo ñépp jaajëf Serigne Saliou lewet yaatu yaatal ci jëmmam ku ne xajoo ñépp jaajëf Serigne Saliou amoon kersa loolit ci jaam ñépp cey boroom xay ga jaajëf Serigne Saliou durus loolu xeebe dafay dimbule ku baax lool la jaajëf Serigne Saliou durus loolu xeebe dafay dimbule ku baax lool la jaajëf Serigne Saliou yërëm jaam ñi daaleen tinul nattu yeek balaa yépp jaajëf Serigne Saliou Serigne Saliou baax ba baaxal ku ne ci mbaaxam gi jaajëf Serigne Saliou Serigne Saliou baax ba baaxal ku ne ci mbaaxam gi jaajëf Serigne Saliou Serigne Saliou baax ba baaxal ku ne ci mbaaxam gi jaajëf Serigne Saliou kile woote Khelcom ngiru ku tarbiya defar ndaw ñi jaajëf Serigne Saliou kile woote Khelcom ngiru ku tarbiya defar ndaw ñi jaajëf Serigne Saliou kile woote Khelcom ngiru ku tarbiya defar ndaw ñi jaajëf Serigne Saliou te joxul leen ma ndaw ñi la wax ngir ma def ci ñoom loola jaajëf Serigne Saliou te loolaay la Seex Bamba daa def ca mag ñanañ sant jaajëf Serigne Saliou kile suub nu bañ suubu ñun ndaw ñi aw ci yoon woowa jaajëf Serigne Saliou li lee tax nu mel nii nu mel nag ci moom ci ak bëgg jaajëf Serigne Saliou li lee tax nu mel nii nu mel nag ci moom ci ak bëgg jaajëf Serigne Saliou dunduk mag ñamoo del si waatal ko fi ci nun ndaw ñi jaajëf Serigne Saliou nu santaat ki sancoon fi daaray njurul cëral nañ ñu jaajëf Serigne Saliou ñu santaat ki sancoon fi daaray njurul cëral nañ fi jaajëf Serigne Saliou borom jàpp ndal jàpp ko wér te wóor te lii wér na jaajëf Serigne Saliou borom jàpp ndal jàpp ko wér te wóor te lii wér na jaajëf Serigne Saliou borom jàpp ndal jàpp ko wér te wóor te lii wér na jaajëf Serigne Saliou nde léppam ku baax kee ci moom rek la yam musul mooy ko jaajëf Serigne Saliou nde léppam ku baax kee ci moom rek la yam musul mooy ko jaajëf Serigne Saliou Serigne Saliou bëgg Seex Bamba ci te nam mel ca jaajëf Serigne Saliou Serigne Bamba yal nay saxoo ful ngërëm yamuy yokku jaajëf Serigne Saliou
borom tooli xel koom yal nan defal xel ak koomu jaajëf Sëriñ Saalihu borom tooli xel ko mu yal nan defal xel ak koomu jaajëf Sëriñ Saalihu sangub cheikh bi yal nañ defal jekku lool ci màggal gi jaajëf Sëriñ Saalihu sangub cheikh bi yal nañ defal jekku lool ci màggal gi jaajëf Sëriñ Saalihu sangub cheikh bi yal nañ defal jekku lool ci màggal gi jaajëf Sëriñ Saalihu Sëriñ Saalihu baax ba baaxal ku ne ci mbaaxam gi jaajëf Sëriñ Saalihu Sëriñ Saalihu baax ba baaxal ku ne ci mbaaxam gi jaajëf Sëriñ Saalihu rom tooli xel koom moom laa di way ku jar way la jaajëf Sëriñ Saalihu rom tooli xel koom moom laa di way ku jar way la jaajëf Sëriñ Saalihu rom tooli xel koom moom laa di way ku jar way la jaajëf Sëriñ Saalihu rom tooli xel koom moom laa di way ku jar way la jaajëf Sëriñ Saalihu Sëriñ Saalihu baax te am yërmande yërëm jam ñi jaajëf Sëriñ Saalihu lewet yaatu yaatal ci jëmmam ku ne xajoo ñépp jaajëf Sëriñ Saalihu Sëriñ Saalihu baax ba baaxal ku ne ci mbaaxam gi jaajëf Sëriñ Saalihu jaajëf Sëriñ Saalihu jaajëf jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf Mbàkke yaa yeyoo jaajëf yaa fi def lu def jaajëf moo war ndax Sëriñ Saalihu léppam daa face au caméra yeewu lu ëpp li ci tool yi jiwlu voilà c'est bon yeewu lu ëpp li ci tool yi kon bu ñu jaglee lii te delloowuñ ko ko rek duñ ko nga xam ne ñun luy suñu wërsëg sëriñ bi moo ñu ci dimbali li ñuy am fii lañ koy sàkkoo buñ dee gor rek war ko delloo si waat ci tool yi kon ñi ngi sant bu baax a baax a baax a baax mboolem koo xam ne si ne rek yaa ngi ci dalu jàmbaar Xelcom lii liggéeyu daara ji la du liggéeyu Baye Gala santé du liggéeyu Momo Sall du liggéeyu Moustapha Dia liggéeyu daara jàmbaar Xelcom la kon ñu ngi sant équipe yëpp da leen wax nii rek la ñun mag ñi lañu gërëm yéen ñu wan yoon wi su ñu ñemee yéen la suñu xamee yéen la lii nag da di am na ci xéwal yoo xam si ne sëriñ da koo jagleel ndaw ñi nag buñ ko defee yéen rek lañ koy seedeel ndax yéen a dox suñu digg ak sëriñ bi kon ñu ngi santaat bu baax a baax a baax mboolem koo xam ne si ne rek teew na ci dal bi mboolem ku bokk jàmbaar Xelcom waaye di beral également ak cant soxna Xadi ma dem lay ndax jàpp na ci bu baax a baax ndax lii jàpp naa ne boo jëlewoon nit Ndakaaru wala nga gis nit fu nekk da nga ko ci fay xaalis boo xam ne si ne xaalis bi wax tàll lay doon te di ko ba sëriñ bi jàppee date bi ba léegi ñu wax programme bi nelawut yëndulut fanaanudut ndax boo xoolee bëtam yi xam nga ne lii ci guddi gi la ko liggéey kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko ñaan suñu borom defal ko fan bu gudd ak wér gi wér moom borom gërëm sëriñ Abdoulaye mi nga xam ne moom jàpp na ci liggéey bi kon sëy naa xam naa dañu bañ a guddal temps bi di gën a naaje waaye daal xale yi sant nañ bu baax a baax ñun amuñu dara la ñuy wax lu dul ak cant boo xam si ne day am ci ñoom jëm ci seen jëm yi ndax bu ñu xamee lii liggéey bi bu ñu xamee lii suñ ko ñemee yéen waaw ah c'est bon ah yàlla xam ne bëgg nañoo teg taawal fii samp ci gileem kooku ko ba mu yor mu mer na moo la mer nit ñi di ko tiim di ko xewlu di sant Serigne Saliou sun lépp Serigne Saliou woon kon ñu ngi tudd bu baax a baax a baax di gërëmaat ñëpp asalaamaaleykum yéen waa jàmbaari Xelcom bu ñu tuddee jàmbaari Xelcom ñëpp day dañuy tudd ñëpp ànd jëfal Xelcom ak ñëpp ci biir jàmbaari Xelcom ndax ku jàmbaar bi ñu tudd jàmbaar kon ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di balaax ñëpp nit day ñaan yàlla mi tax kenn ku nekk di jëf yëpp jëf mun nanguñu seen jëpp jëf te mosal ñu ci seytaane bañ mën a jëf lu baax bu gisee kuy liggéeyal yàlla war a mus la ci seytaane doomu aadama mën naa jug
bëgg a dem waaye seytaan daa bay doole lool bari na gaa yu baax yi fi jaaroon ba yàgg jéem lu ne waaye seytaane moom mujj yàqale lañ nekkoon kon nag lépp lu ñuy jëf nañ ci njëkk jiital musi seytaane ndax moom mi ngi doon mbër moo xam ne mi ngi jug ngir fas yéene gàllam ko képp ku bëgg a dem bu loolu wéyee nag mooy ñu ngi santaat bu baax a baax tey ñaanal Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou mu yàgg fi loolu ci wér di santaat ndaw ñi nga xamante ne ñoom lañ àndal ci liggéey Serigne Touba bii te noppal lañu lool heure bi daan nañu fekk ca àll bi ma nekk ca gaar ba di diggante dara tey damaa diggante kon la ma may loola mooy ñoom seen jëmm yi nga xam moom ñoom lañ sëñ bi rafaatale ndax lu waaye del leen na doon lu rafet ba ñuy doog a tàmbali lii sewoon na métti na waaye biñu demee ba suñu borom fulal ñu ko ba nungul ñu ko ay ndaw la ñu woccil tàggat seeni xol ñuy jëf-jëf ju rafet ju toll nii te de lii nii koo gis xam ne alal ju bari ko def waaye dañoo def farata ba nag doog a ñëw ci sunna lay farata mooy lii lépp luñ def ci togg ci kii bi diggante nag yaag lépp lu ñuy def ñoom ñoo ko dajale ci seeni wërsëg ji bopp man mi doon seen jëriñ seen dërëm dugg ci sama dërëm dugg ci dematuma ci benn marché wala kenn mooy may dem ci kenn lépp kon ñoom ñoo koy def kon ginnaaw loolu ñu ngi leen sant suñu sant bopp te ñaan sëñ Saliou fayal ma leen fayal ñu leen ñu ngi sant suñu jëwriñ yu tedd yi nga xamante ni ñooy suñuy baay di suñuy mag ca daara ji ko demee ne Baye Moussa nii nga xamante ni ay doom a ngi ne ànd ak ñun ci liggéey bi heure bi waroon na koo fekk noppalu ba yàgg waaye liggéey Sëñ Tuubaa amul noppalu sëriñ Abdoulaye ñaa ngi nii sëriñ Saliou Diop ñu ngi nii ñii ñooy magi dong yi nga xamante ni sëriñ bee leen yar ñu doon ñuy teg ci daara ji ñun nag buñ doonee ay ndaw sëriñ Aliou Sarr ngi nii sëriñ Baba Diagne sëñ Mën Ñaan sëñ Mën Ñaan ñun ñëpp bu mu limee danaa juum waaye nañ xam ni ñun lañ war suñu digganteeg yéen mooy téel suñu seen i tànk te di leen ñaanal bu ngeen demee ba jumte naraam ñu jooyante waat leen te gisuñ gun ci yéen ay jumte ba tax na kon ñu ngi leen ñaanal ci lii fa ngeen bëgg ak yàlla ngeen tànn fu béyri ma sa àgg ci yéene ak pastif yàlla nañ ko sëñ Saliou àggale la sëñ Cheikh doon wax it lii mooy waral lii rek ndax keroog ba mu waree feral bis booba sëñ kii nag mooy mbërëm kër gi daanaka damaa bëgg nekk bu mu mujj sëñ Saliou Fall keroog sëñ Cheikh ba mu ñuy feral bis booba mu ñu war a feral guddi googu dañoo fanaan Tuubaa dañoo fanaan fi ñu ne di umu fi tey ma déplacé fii dox ba bés booba maa ngi dox ba Daaru Xudoos bi ma accès Daaru Xudoos ma gis ab oto ma yëg ca booba diw dong lay wuti booba li may dem lépp maa ngi xalaat bu ma àggee damay wut oto def ci ay rajo maa jàll ma am diw ma indi ñu hôpital te booba di benn bidon di fanaan waaye bi ñu cëpp wàcc Touba ba jëm marché laa daje benn commerçant mu ne ma xaaral jëmoo Touba xaaral jëmoo jumaa ja ma ne ko am mën a jëf mu ñëw yóbbaale bu ma dugg ci biir xam nga ndax da nga lekk asaka ma ne ko waaw muy enveloppe 90 000 dox kon sëñ Saliou moom wala woon ci loola nam wala ci loola loo ko gën a ful wala ma ko ci wala yi nga xam ne ñoom la teg seen xol te ngoon googa lañ woote ab réunion ñu dañoo bëgg samp daal boo xam ne dañuy noppal dong yi ndax gasoil day manqué ba dañuy noppal dong yi fas yéene financé daal bi diir boobaak léegi lañ fab dayri bi tudd ko jàmbaari Xelkom jiite sëñ Saliou Fall ànd jëfal Xelkom ñëw dugg ci ñoom jiitu ko ñu yor seen positif ak yéen juré ju rafet yoo xam ne suñ demee ba lii nag mënu man wax jaa ngi gudd waaye buñ demee ba lii mënuñu ko saraaj bi ñëpp xam kon duñu ko ndax damaa xam fu ma jëlee damaa xam fi naa jëlee kon ba tax na ñu gudd ak mu gàtt sama cant moom lottu naa ci wax waaye sëñ Saliou mi nga xam te ni tey jii dafa gën a dimbalee tey dafa gën a nekk te mën na faj aaju du man di doon ñu ngi ñaan ci barkeb sëriñ Saliou seen yéene seen ndaw yàlla bu seytaane mbaal seen yéene yàlla na mat barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barkeb sëñ Saliou Fall bi nag moom bu fekkoon ne yëkk jox ab garaat duñ ko war a jox ndax la war bu mu liggéey bi àggee feneen fi dana ci bokk da cee bokk ndax ni mu yanoo fii organisation kër sëñ Saliou man mii dañ ko doon jox man li mënu ma ko yono ndax mënu maa yor oto yanu ko ñu jox ko moom Abdoulaye Gueye waaye lépp lu fi taxaw ci organisation ci dal bi moom mi bokk na ci moom mu mooma
kon fam na léppam jox sëñ Saliou yàlla na ko sëñ Saliou téye léppam barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu ngi jégalu ñëpp ci ñaan suñu mag yi nag ñu ngi sant ngeen ñaanal leen ñu yàgg ñoo taxaw ndax mag di mënta ñàkk yaay sabi ñang mi nga xam mooy yaayi donge ànd ak soxna ma soxna yaay suñu njaay ñoom ñi bu ma la waxee moo limi naa jub soxna ma daal xaal jëbb yi nga xam ne doomam moo yor daara yor ab daram bu doon dara ji la bëgg rek maa nga ci man waaye at mu ñu wax at mu jëpp bu accès mu ni moom fekk kóolal na ma daa àndal bi so ñoom lay àndal kon ñoom ñëpp ñu sant day ñaanal sunu nag yi ak sunu yaay yi yàlla na yàlla guddal seen fan seen ci barke Seydina Muhammad yéen doon lay dinaa bu ñu santee sëñ ñu ngi leen di sant ndax lii ñun de yaakaar nañu woon ne daara bi dana dox ba ak yaakaaruñu ci yàlla nag lan koy seedeel ak sëñ yéen nag gën mun leen a xëy lii tamit ngeen doon ñaan yàlla dem ba ëllëg suñuy njaboot suñuy doom suñuy rak ñëw taxawaay bii ñu doon continuer te li mën a waati Sëñ Tuuba bu fekkee ne dëgg rek la yàlla bëgg daanan dem ba ak ceeb duñ ko mën a gis daal buñ masaa lekk laax la ñuy lekk masaa ngi nii daanan def bu nawet jotee ceeb day sax da daa toog ay napp daal te njuru bu indee ceeb boobu daanan ci lekk lu ba semaine wala lu ci dan daa dem bi di ko yóbbu ci dégg bi di ko service di ko toggal kon lii bu amee tey nañ ko fekk Sëñ Saliou moom amul tànk ci yéen nag sëñ bi rek leen mën kenn ku dul sëñ bi leen ñu ngi leen di bàyyi sëñ ñu ngi leen di bàyyi sëñ ñuy ñaanal sëñ Cheikh ak rakkam ak njaboot bi ak mag ngeen xam ne ñoo leen jiitu woon ci daara ji yàlla fay seen aajo ci barke ku mel ne sëñ Mat Kay ñi nga xam ne bokkoon na ci jëwriñ ñi nga xam ne ñuy doon na liggéey ci liggéey bii te yàlla dogalam ci moom ak ñi nga xam ne mu ñoom la ko àndandoo woon yëpp yàlla ne yërmande Sëñ Tuubaa dal seen ci barke ah dafa am nag loo xam ne nii mënee su koo wax mënee su koo ñàkk wax muy jigéen ñii góor ñi jàmbaar la lool waaye fu góor taxawee jigéen a ah dana am nag koo xam ne nii mënumaa ñàkk tudd aw turam ci biir mbooloo mu ëmbaale jigéen ñëpp muy Soxna Waalo loolu nag Soxna Waalo buñ dee wax te yàlla rek tax man da bàyyam la ba Sëñ Saliou boole moom laa njëkk am ci jëwriñ ci daara la ma tàqalee moom it mooy Sëñ Saliou du ko yëkkati jox ko si ñëpp daal nekk ku ne wax àll bi nekk sama jiw loolu moo ñu tàqalee kon moom bu fekkee ne yàlla dogal na mu nekkoon ak ñun ba tey jii doomam taxawaay bii ci biir daara bi na leen leer ne doomi daara ji la ñoo ngi ànd doon ñëpp sëñ Xaadim ñu ngi leen a sant sëñ Saliou Fall ñu ngi leen a sant sëñ Ñan ñu ngi leen a sant Cheikh Moustapha ñu ngi leen a sant ak kuréel bi ngeen àndal yëpp ñu ngi leen a sant ngir yàlla ak jëm sëñ Saliou Fall lu ngeen def ren yàlla ngeen dem téeméer bi ci barke bi Cheikh Saliou Fall ñun daal sant leen Sëñ Saliou kese man de sama xol dafa sedd bu ma wax yàlla na yàlla fayal ñu ñaan lii ngeen def yàlla ngeen di mën ko jàmbaar ngeen wàcce ngeen ci lépp ndax suñu dara dem ci xam naa ne lii ngeen def Sëñ Saliou rek moo tax Sëñ Saliou Baye moo tax man leen na ma Sëñ Saliou kon nag Sëñ Saliou mi nga xam ne moo leen téye téye seen tànk yàlla na jëm kanam yàlla guddal seen xam wéral seen cër sàmm leen sàmm njaboot yi te leen lépp lu ngeen bëgg rek ak ci kaw seen ndax lii kat xam ne àll seen liggéey bii nag
yàlla nañ dem ba ci kanam Sëñ Saliou lii ñu koy filmé yàlla nañ dem ci kanam Sëñ Saliou Mbacke ñëpp nag ba wut kenn boo dem góor yi jigéen ñi ñëpp yàlla na Sëñ Saliou Mbacke dëgg yàlla sa xol seen ñu ngi leen di siyaar baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal li ngeen man rek yal nañ ko man lu ko ëpp déwén barke Sëriñ Saliou maa ngi sant sama xol dafa seet ba mun maa wax ndax ñun dañ daan fanaan ci àll bi ma xaari Fall lii dañ daan dem ba suba waruñu woon ak fukki toog ñuy fanaan ci àll bi kon tey bu ngeen demee ba noppal ma noppal xaari Fall noppal ñun ñii dañu santaat yàlla bu baax ñaan yàlla ak Sëriñ Touba yal na leen Sëriñ Saliou gën a dëgëral ci barke Sëriñ Touba Cheikh Saliou man na sant maa ngi koy jiite Xaadim ak Sëñ Saliou Fall Bartu ak Baye Galas ñoom xale yi nañ leen ñaanal yàlla ak Sëriñ Touba yàlla gën leen a dëgëral ñu yàgg fi te wér te lépp lu ñu yóotu rek Sëriñ Saliou gën leen koo yombale gën leen ko man la ci barke Sëriñ Touba maa ngi leen ñaanal nag lépp lu ngeen man ren yàlla na déwén yàlla na ngeen ko man lu ko ëpp ci barke Sëriñ Touba Cheikh Saliou di ñaanal na suñu mag yi di samay baay di samay nijaay ñii di samay rak ñii di samay mag maa ngi leen di ñaanal yéen yal na leen yàlla ak Sëriñ Touba teg loxo gën leen a teg loxo ci kanam ak kanam yàlla may leen gudd fan ak wér ak xewal ci barke Sëriñ Touba Cheikh Saliou damaa kontaan ba mënatuma wax sax. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV